Sénégal ku ñu Sénégal jamono gi ñu problème insécurité mu continuer di fés saa su ne ci goxaadi askan bi kenn ku ci nekk sa xel dalatul yaa ngi demee ak njàqare tey nag Louga daal di xëyee lu doy waar loo xamante ni moo xew foofu ca diwaanu Ñàmbur ga la fa xew nag di benn xale boo xam ni atam yi toll ci 7 ans moom nag benn samba boy daat koy jël yóbbu ko ci benn tabax bëggoon koo rendi. ma daw mu topp ma. dalaa woo. waaw. nga bañ. waaw. nga daw mu topp la. waaw. ma ko wax am na ku ñëw mu xool si ginnaaw ma dem ma daw. da nga wax am na kuy ñëw. waaw. mu xool ci ginnaaw. waaw. rek nga daal di daw. waaw. ginnaaw bi ngeen dégloo xale boobu ay waajuram yëkkati ay kàddu. dama jëm ci bari bi may tànk ndox rek mu tombeek muy ñëw deret bii di wàcc fii ma ne loolu def nii man talam sax wax ak moom billahi wallahi aw ma si moom benn wax rek wax ma ko si moom dara wallahi boobu rek laa jooy. yu mel ni duy di faral am ci seen côté bi ndax am na tamit ñeneen ñoo xam ne ci yenn xale yi ñu ko bëggoon def fii wala. ndax mës ngeen ko fay dégg ndax mës na fay am fii ci koñ bi comme li ñu bëggoon def sa doom yi. man di wax dëgg yàlla tey laa ko mos a gis wax dëgg yàlla dama doon dégg waaye tey laa ko gis man. dégg rek nga ci daan am. dégg rek laa ci doon am waaye tey moom gis naa ko. mais lan la leen ci yoon waxagu ci dara. lu ci yoon waxagu ci dara. ah yoon di wax dëgg yàlla man kan dégguma ci dara. waaw mbir mi daal ni mu demee mooy sant yàlla rek ndax mënoon na demee neneen moo xamante ne gën naa garaaw ni tamit te bu boobaa tamit kenn du si mën dara ndax man moom si suba daal laa xëy ba ma demee biir dëkk ba nekk fa ba ay 10 heures yooyu ma ñëwaat ba ma ñëwaatee fii nag fekk kër gi fees dell ay nit ñuy yuuxu ba ma àggee rek man leen la ñu naa ma booy bi daal dem ba daa demoon côté terre ba ñuy football bi mu ñëwaat nag ma ne daa am benn grand bu ko jàpp foofu dugal ko si tabax mu commencé koo ren man noonu rek laa ko jëlee dugal ko si oto bi jaar police wax leen ko police ne ma léegi dangay continuer dem hôpital boo paree nga ñëwaat ma continuer dem hôpital nekk si jënd garab ba hôpital bàyyiwaat ma jaaraat police wax leen ko police mi ma léegi naa indi yeneen ñaari boy ñi ma àndaloon ma ñëw fi laajte ñu naa ma am ñaari boy ne ma ci la ñu nekkoon ma yóbbu leen police tamit police commencé di leen laaj waaw loolu daal laa si am loo xamante ne xam naa ko si daal waaye xam naa ne daal sant yàlla rek. ñenn ci dëkkandoo ya nga xamante ni ba ñu demee fekk nañ leen fa ñoom it jafe-jafe gi nga xamante ni moom la ñuy dund jamono gi. man de li ma ciy wax sax du bëri ñun suñu doom yi ñu nouvelle lycée la ñuy jàng waaye heure bu ñu jàngee dañuy wàcc bala ñoo wàcc gee bu ñu wàccee midi waa ji da leen di kar bu ñu gontee bu ñu xëyee da leen di kar dem naa gendarmerie ñaari yoon ñu jox ma numéro bi heure bu ma ko wooyee du ñu jël ñu jaaxle lool amuñu benn sécurité da ngay tëdd ba guddi sax nga dégg say buntu nu muy def doo ñemee génn ndax góor ñi ñëkk ñu fi ñu ngi ci àll bi di liggéey man moom jaaxle naa lool ndax wax dëgg sama doom yi moom man dama amul kenn ku ma dimbali seen nijaay sori na ma damay xëy bu ñuy gont damay jël sama jaasi topp leen dugal ko ci saako bu demee ba dugg école ma ñëw ba ci sama kër mbokk yi ci yoon mi ma nekk fa ba ngoon bu wàccee ma dem gàttandu ko indiwaat ko ci kër benn bi ci des dañ koo dàq sama doom bu jigéen fi muy sëy dafa daw ba dugg ci kër gi daan xam bi mu xamali ko mu wax leen ko sa jëkkëru magam ji jël yat dem na ba ci école ba gisul kenn waa ji ci tabax yi eggul yi lay ne jaaxle nañu lool amuñu benn sécurité bu ñu amoon ku ñu dimbali de ku ñuy dimbale rek ne fi lu mel na police wala keneen rek ku civil dana baax. askan bi nag li ñu bëgg du lenn lu dul nguur gi daal di gën a renforcer li nga xamante ni mooy seen wàll kaaraange maanaam gën a renforcer ngir ñu taxawu leen bu baax a baax ndax problème insécurité bi nga xamante ni mi ngi wër ci Sénégal fenn foo dem nit ñi nelawatuñu lekkatuñu ba suur li ko waral nag mooy seen xel dalatul ndax problème insécurité bi nga xamante ni saa yoo xëyee yaa ngi koy gis ci réew mi muy gën di law ba nga xamante ni nit ñi dañuy dem ba di la fekk
sa bérébu liggéeyukaay di la fa fekk di la fa faagaagal di la fekk sa kër yi di la fa faagaagal mu nekk lu doy waar loo xamante ni askanu Sénégal li ñu bëgg rek du lenn lu dul nguur gi daal di gën a jël ay matuwaayam gën a renforcer li nga xamante ni mooy wàllu sécurité bi. Seen xarit Jacob moo fi jaaroon ngir andi leen xibaar bi jërë ngeen jëf.